mbokk yi dafa am way waam solo woo xam ni xale yi dañuy bëri lu ñu koy way wi defe naa Maam Mbay moo ko taalif moo ko way muy way wu ma neex lool waaw waaye way la woo xam ni damay wax ni déclaration dafa am déclaration bu ci nekk way wi mooy sant naa la Baye Abdoulaye yaa ñu defar muy way waam solo defar googu nag defar jikko la maanaam nga ànd ak Serigne Ablaye di ko roy ci jikkoom ba mu am lu mu def ci yow wala même soo àndut ak moom nga digg histoire am nga am ci moom cofeel ba mu defar la waaw ndax Serigne Ablaye ndeysaan yàlla na fi yàgg te wér yàlla da ko defal lu yéeme danga gis koo xam ni boo mu ci mësu ko sax gis waaye moom déclaré na ni Serigne Ablaye moo ko defar waaw way wi nag dafa am solo ndax des fois ci way wi ñu tudd mag moo xam ne soo ko xoolee ñu ne la kii Serigne Ablaye ko defar da nga naan effectivement léegi déclaration bi ci nekk te yéeme te ñu war ko bàyyi xel mooy yow Mansour saa yoo taxawee ne man sant naa Serigne Ablaye moo ma defar àdduna bi yëpp dañu naan tekk di la xool kii Serigne Ablaye ko defar Serigne Ablaye de ku mu defar am na nu mu war a mel ci jikko am na nu mu war a mel ci digganteem ak boroomam am na nu mu war a mel ci digganteeg ay mbokkam am na nu mu war a mel ci digganteeg këru diine yépp léegi su fekkee da nga déclarer ni Serigne Ablaye la defar te lu yàqu ci dëkk bi yaa ko yàq sa déclaration boobu doy na waar neewu nag Serigne Ablaye ku mu defar da ngay parfait waaye nag yow mi xës ba déclarer ni moo la defar da nga war a tirer vers la perfection da nga war a góorgóorlu ba ku la xool ne effectivement kii kat mi ngi aw ci tànku sang boobu di Serigne Ablaye yàlla nañu ko yàlla defal te yàlla yàggal ko fi damay wax ni képp ka nga xam ni da nga jug pour roy Serigne Ablaye ndax Serigne Ablaye damay wax ni leader la waaw Serigne Ablaye bokk na ci mission bi ko yàlla subhanahu wa taala dénk ci woote maamam bi bokk na ci li tax mu réussir ko damay wax ni nañu ma jàppal lii may waaj a wax Serigne Ablaye dafa amoon ñeenti jikko yoo xam ni képp ku koy roy wala képp kuy kilifa war nga ko bàyyi xel Serigne Ablaye dafa yoroon jikko gëléem yor jikko asamaan yor jikko montagne yor jikko suuf li tax ma ne Serigne Ablaye dafa yoroon jikko gëléem ñëpp xam nañu résistance am ak mën a muñam xoolal désert bi gëléem ak désert gëléem ak liñ koy yan ku xam gëléem xam ni gëléem su xësee ba naan tey mën na toog ay fan yu bari du naanaat Serigne Ablaye ku xam ni mu doxalee mission bi xam ni mësu koo doxalee ci confort Serigne Ablaye ak àll bi Serigne Ablaye ak responsabilité yi lekk ga bariwul nelaw gi bariwul kon Serigne Ablaye dafa yoroon jikko gëléem képp ku bëgg doon leader bëgg doon kilifa te bëgg lu yomb te mënoo muñ lu bari boo moytul li ngay yàq muy ëpp li ngay defar muy benn ñaareel bi Serigne Ablaye dafa yoroon jikko asamaan dafa kawe Serigne Ablaye dafa kawe woon ci lu bari ci jikko ci taxawaay ci am esprit de dépassement Serigne Ablaye daawul nekk ci détail ndaxte pour diriger des hommes il faut être un surhomme nit ñi soo leen bëggee yili foog nga am hauteur voilà Serigne Ablaye dafa amoon hauteur par rapport ak yu bari nit ki soo bëggee yilif nit ki da ngay am hauteur waroo ne ci yenn détails yi nañ ko bàyyi xel Serigne Ablaye dafa yoroon jikko montagne dafa dëgër ba mu sampoo ba léegi ma nga fa mu samp Serigne Ablaye ku dëgër la fëq yóbbuwu ko alal yóbbuwu ko dara yóbbuwu ko montagne ngelaw fii la koy fekk bàyyi ko fi taw fii la koy fekk bàyyi ko fi neige fii la koy fekk bàyyi ko fi Serigne Ablaye lu ko fi fekk duñ ko fi bàyyi dara feesul bëtam moo tax ku bëgg doon leader dara warul fees sa bët du lu ñëw rek fëq la yóbbu la nañ ci bàyyi xel ñeenteel bi Serigne Ablaye dafa yoroon jikko suuf dafa yaatu Serigne Ablaye dënn baa yaatu antan na ñëpp suuf xool liy dox ci kawam Serigne Ablaye antan na lépp muñ na lu bari ba pare ne tekk nag dënn ba yaatu na yanu na lu bari afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila samaa'i kayfa rufi'at
wa ilal jibaali kayfa nusibat wa ilal ardi kayfa sutixat yàlla nañu fi yàlla bàyyil wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu